what's up, that's good now. Hey, yo, what's up, that's good now and then. No, dude, that's good now. Y'all, what's up, that's good now and then. No. Warnongi wax bismillahir rahmanir rahim nuyu mbolo mi fi tew yeb ci batu assalamu alaykum wa rahmatullah ñongi dajé tay ji ci commune bu Thiaray sur mer hôtel de ville bi le premier magistrat de Thiaray sur mer, maître El Mamadou Ndiaye, le maire de Thiaray sur mer. Ci xew xew bu mag bo xamantene ni mu ngi am fi ci commune bi. Muy ñaari xew xew yu dajé. Waye lepp rek yalla daf koy delo wat ci njital maire. Muy xarit tebeski yi nga xamné monsieur le maire bi mu ñëwé ci bop commune bi ba ak légui. Dafa santane joxe ay directives pour que ñu diko jëndal mbollem imam yi nga xamne dañuy jité it ci commune bu Thiaray sur mer yalla dogal na ci ciobarem liggey bobu ñu liggey ko bamu yemb ni tay ñu wara départ pour djébal ko imam yi nga xamne ño nek ci biir commune bi waye mu bolé koy nak ak cérémonie bo xamantene da fay distribuer ay tiwo PVC yo xamne ñi nga xamne dañuy liggéey ci walu inondation té nek ci biir commune bi nek ci biir quartier yi dañu ñëwoon sakku ci mom pour que jappalé ko ci liggéey bi moy ñom ñëpp kenn ku ci nek nga défar sa cogne canaliser ko ba buñu yalla dimbalé bañu dem ci nawet bi dootul démé namu daan démé maître El Mamadou def ci effort yu mag muy jënd ay téwo yu bari yo xamné jënd koy ci xaaliss bu bari jox timit responsable yi nga xamné ñom ñoo mengo lolu pour ñu war ka djébal quartier yi nga xamné ñom ñoo wara jël téwo yoyu kon lolu défé na directeur da fay dajalé ñaari mbolo téwal nako fi nak ci kanamu ñaari mbolo yoyu son premier adjoint muy Jamil Sar bi nga xamné moy premier adjoint au maire bu Thiaray sur mer waye téwal nako fi timit Adjaratou Fat Bintou Diop bi nga xamné momitam adjoint au maire la waye nek itam responsable au officier d'état civil ci état civil secondaire bu Thiaray Azur waye mu and ko nak ak conseil municipal yeb tewna fi tamit ya sayida bi nga xamne mo jité nday dara yi ci bir commune bu Thiaray sur mer muy adjan ndumbe job mu and timit ak le délégué mansour gey bi nga xamne moy le délégué de quartier ak imam sow assalamu alaykum wa rahmatullah ñi ngi nuyu ñep di ziar ñep di balu ak surtout ci yeexa tambali bi di jital ci nuyo bi madame le maire Fat Bintou Diop ak madame le maire Yakhara di conseiller municipal di nuyu cabinet bi ak administration bi ak imam yi fi ñew ak délégué de quartier ak xarit yi fi ñew yépp di nuyu chef de service yi fi nekk yépp di administration municipal bi ak surtout le cabinet bi nga xamanteni ño sonné li suma waxé cabinet wax Ousmane mais wax Mamadou Wade ak gore mi ko ci jappalé vraiment ba li soti li nak yalla dafa def mu soti mu nek ci yene le maire maître El Mamadou Ndiaye et limay faral di wax deful dara ci tatonement deful dara ci populisme li mu def ni lu mu waxone wa Thiaré la avant muy fallu parce que dafa waxone ni suma fallo ci capital humain pour Thiaray nek lo xamné dañ koy gis muy rafet mo nan liñ tudé won un Thiaray attractif compétitif lool fexé ba tabaski bu joté mu fën ci Thiaray ci 3ème point bi liñ tudé won population action sociale li da ko ci inscrire won né bu tabaski joté mu néw mu bari
dina fekk ba jël ay nombre tiara yo limu am mu bokk ak ñom ñetti fan yi ñu genn ku ñew ci maire bi xamni mu neew mu bari ñu koy bokk ak wa tiara yi bi dess moy imam yi parce que ku tuddu tabaski tuddu imam té comme que mëno jox ñepp xar kenn ku nek am nga foy julli je bo démé fi ngay julli je la mairie présente sera présente là-bas par un mouton donc lool day nek lo xamanteni ça permettra ministre bokk momel biñu bokk kenn ku nek sentir ko lool nak bu amé duñ ko gëremé ñaari entité bi ci ñëk moy conseil municipal bi ndax mom bu amé yéné rek té ñom voté wuñ loolu lool du mëna nek donc motax yéné ju mënti am da koy soumettre à l'approbation du conseil municipal ñom ñu voté loolu benen bi ci top ñom ginnaw buñ ko voté dafa am ñukoy exécuter ñukoy exécuter nak ñaari bras la ci am benn bi administration bi la benn bi cabinet bi la li nak cabinet bi moko mom ñoko def ñoko sonné parce que parfois aussi ay amalgame day am day baax ki yu melni bu amé ñukoy léral le conseil municipal est une instance délibérante bu voté len délibérer ko exécution bi maire bi le motax ñu anka l'exécutif local mom moy exécuter mom moy set ñu ko ki mo exécuter le après bu jéxé le conseil a la possibilité de contrôler moy motax ñuy voter un compte administratif donc yoy la won ñu ngi gëreum ñep di sante ñep ci déplacement bi di ñaan aussi carré wa bu nek passé fête tabaski bu neexa ci barka yaronte bi sa billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم أهلات الكرام نحييكم تحية الإسلامية تحية طيبة تحية مباركة ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته غناو بنو سانتي يالا جولي سي يونتي بي عليه الصلاة والسلام نيغي لين دي نوي نييب دي لين زيار دي لين بالو اخ بو باخ تا دي لين كو بال نيان يالا سون بروم تبارك الله بولي ني جيغال may nuyu sama kilifa yi fi nek yep di imam yi ak ñi fi tew ñep dal manam kulim rek da ngay joom wala do matal waye monsieur le maire dafa def lu reuy ma sha Allah daf ko defati sax lañuy wax ndax diiru mu dugg ci bir gox beek legi da no gis ni muy liggey ak fi mu tek tankam wax fa deug yalla limu bëgg rek moy na ciaroy dem ci kanam lima koy wax mom lini wax beugul mbubu beugul khalis faleul nagaki domam ma sha Allah lim beug rek moy tiaroy na kharkanamu tiaroy soppi ta defena limu def limay wax rek nak imam kuko jappale jappale nga rek yonnati bi alayhi salatu wassalam ndax ñom ño taxaw taxaway yonnati bi alayhi salatu wassalam motax li monsieur le maire def dang koy ñaanal gudd fan ak wer taxawayam ci bir tiaroy xam nga lu nuy joy yeex ko am gi rek lañuy joy waye vraiment taxaway bi mu taxaw ma sha Allah dañ koy ñaan yalla yalla fal ko ciat mu eggale liggeyam yep mom ak ñi mu andal ñep ma sha Allah waye lepp lu way di def de te defoko ci diine rek bayyi nga ko te li mu def ni ñew rek ne bala ma waxati dara imam yi doot ñu duggati ben keur ñu leen di yalwanal di jënd xar jeexna fi at mu jot dina te def li indi ko sédélé ko imam yi kon nak monsieur le maire dan lay ñaanal ak yow ñi nga andal ñepp ma sha Allah yalla sunu borom tabarakallah jappalé la ba li nga bëgg ci tiaroy li nga bëgg xar kanamu tiaroy soppiku yalla na la ko yalla may bi jaay sayidina maulana muhammad allahumma salli ala sayidina muhammad wa sallim masanya bu tiaroy sur maire ci mansour gueye sa buñu démé mom lañ fa daan fekk jox ko muy le délégué de quartier su ko défé monsieur le maire jébal ko xaram ah monsieur le maire ngi lañ da xari day mbeukem dit xari day mbeuke de xari dañu am doole ko defé ah tabarakallah defena ni gisando ngeen ko manika yeen ñep yeen gisando vraiment joxnako ko waw mansour ban yeug nga am ci li nga xamé mo xew tay ci commune bu tiaroy sur mer assalamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ñu ngi leen nuyu di leen ziyara di leen jéggul di leen balu ak di leen bal ak ñaan borom bi tabaraka taala bu leen ñu jéggal ma ngi fi tew en tant que délégué de quartier cité Famar Ibrahima Sagna and ak sunu imam Makhtar Diallo ak sunu papa El Hadji Mamoudou Sarr ñu téwal juma ji téwal quartier bi yegg biñu am deug neex yalla sedd na sunu xol
dañuy ñaanal Moussa le maire ni mu tambalé yalla na égalé non ak jam yalla na égalé ak sagom yalla buñ ko netti dara ginaawom ndax deug deug neex yalla lepp lo xamantene digé nako ak ciara yi wax ko ak askan wi ben par ben mo ng koy def wax nak mu égg yalla la neex waye ñu ng koy ñaanal yalla lepp bu mu bebet lepp lu mu yéene ci ciara yi wax ko ci kaddom yalla nako yalla motal yéene mo mom def ko limu waxante won ak ñun ci walu xari daw def nako ren def nako yalla nako def ay at yu bari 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 limu waxante won ak ñun ci walu canalisation bi tamit exi nañ ci tiapa ndaw li moy tay je mu ngi ñu wara ñew jeubal tiwo tiwo yi nga xamantene mo wara dem ci quartier waxon nako askan wi def nako yalla nako yalla motali ñu ñaan nako borom bi tabaraku taala dal yalla nako yalla dimbali ba projet yi mu sumbu ci ciaro yeb yalla may ko katan gum ko egalé def lako lu kawé ndortan ci bir ciaro yi sunu xol sedna ba sunu kaddu sax mu nta genn ndax doomu adama bo waxé liñuy xaar moy nga jëf ta mom mu ngi wax waye mu ngi jëf kon nak ñu ngi koy ñaanal yalla yalla nako yalla dibali taxawuko ci bir ak ci biti ak mbollem ko xamanteni mu ngi koy jappalé ci walu commune bi ñu ngi lay ñaanal yalla yalla na yalla taxawu di nuyu bu baax ki nga xam moy premier adjoint moy Jamil Sarr yalla na yalla taxawuko di nuyu équipe municipale bi yépp jeri ngeen jëf yalla na yalla fayal ñu subarkane bi sallallahu alayhi wasallam lañ wax ñi ngi commencé di nuyu monsieur le maire di nuyu assistante bi fi nek yépp wa deug yalla di am mbecté pour dalal fi tay dama nan population ciaroy ci opération bi nga xamné danaka moy distribution tuyo PVC yi pour ñu résumer ko touti jamono yi ci ginnaw dañu togon di waxtaan par rapport ak difficulté yi nga xamné population bi ñu koy dund ci ndox mi ci nawet bi mu néwon situation bo xamné bu maire jëlon en compte la def na né visite diñ def quartier mën nañ ko témoigner ñun ak mom ñoko def à pied ñu dem koñ bu ci nekk ñoo délégué bi au responsable yi nga xamné ñoo fa doon nekk ci nawet ñu rencontrer ak ñom ci point yi nga xamné moy point baayi laaj tatane li nga xamné moy bëgg bëggu askan bi mais on s'est trouvé que né ciaro yi ñetti formule mo fi am dafa am fo xamné mënañ ko def raccordement par PVC mais dafa am fo xamné fokk ñu reprofiler que mais dafa am zone yo xamné fokk ñu continuer pompage ba xaar li nga xamné moy la restructuration urbaine bu ciaro yi daal di ñëw jëf bi nak dina xawa metti parce que PVC ku ko xam xam kuy amna ay quartier yo xamné amon nañ ay organisation yu defone ay budget ñewon présenter que le maire mais maire pour jappeler population bi dafa wax né quartier yu yep lepp lo leen dajalé ci xaliss no jël leen que ngeen def ko ay restauration ngeen def ko ay motivation par rapport ak population bi nga xamné ñoo ñew di leen jappelé mais lepp lo xamné PVC la man mang koy jël en compte man ma koy jënd distribuer que quartier yi ñew assister leen téw solgilé mais and ak population bi parce que dañu bëgg mu nekk lu communautaire parce que mënon nañu dem jëlé ay entreprise wala nangam ak sangam mais dañu inspiré wo ci modèle quartier Makumba Sile muy pa Yali Diagne parce que maire bi mi soga ñew dañu gis né ñom dañu ñew mais biñ ñëwé dañu commencé procédure bi maire ñew gungé len ci ñew défal len dotation PVC ñew gungé len mais bim lim gis moy que né ay doomu ciara ñom ñoko défal sen bop mu né pourquoi pas ciara quartier ñu organiser len ñu dem ci procédé bobu défena lool mo waral tay ji ñu dajalé fi quartier yi nga xamné def nañ fa visite bi pour mën né len jox li nga xamné moy sen tuyo PVC mais ñuy lancer appel population ciara yépp que né len dëkk non ben nit mënu ko défar ak maire rek mënu ñoo def dara fokk ñëm ñëw japp ci parce que man non j'ai mënuma ko baña wax parce que am maire bu mel El Momadou tamit non yombul parce que ñun ñu ngi bëgg yag ci commune mais biñ ñëwé liñ gis ci maire ba tax ñu ñëw diko jappalé moy gis nañ ci mom ak la bir mais gis nañ né jafé jafé askan wi non daf koy dund ba ci xolam kon koku pour mu indi ay solution lu yomb lay nek parce que tuyo yi ku dugg ci salle bi gis montant yi non xamné du ay montant dérisoire ay montant yu reuy lañ ko jëndé mais li ñuy ñaan population moy que nañ ci approprier wu koñ bu ci nek bu leen joxé nañ ôté le plus rapidement possible ay réunion ci quartier ñu jéma xol japp journée lancement bo xamné maire bi dina ñëw ak lepp lu mu am ci logistique pour gungé leen ci bis bobu non dinañ ko def parce que ñuy ci démarche yi mais ñu ngi ci waxtaan ak suñu service technique yi ak suñu géomètre yi nga xamné ñu ngi ci maire bi pour accompagner population wu ciaré pour ñu génn ci jafé jafé mbënd mi parce que xam nañ né inondation du domaine de compétence wu maire parce que kuy mi laaj dafa sér mais ay pexé mën na ka jëlé ciaré defena pexé yoy aseb bi ñom Yali Diagne wané nañ exemple bi té dañoo bëgg koñ yëp namit wax dëgg yalla jour yiñ koy def no ñëp ñëw japp ci mais ñëp ñëw fournir li nga xamné moy seen doolé xamné non défar sa gox dafa bok ci jaamu yalla fofu la yëmalé cadeau yi defena di jéggul ci cadeau yi bu baax
di remercier ñep waaw tiwo yaangi ni mëna tax waaw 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 tiwo yi de mom lañu installer ci Thiaroy sur mer pour inondation bi waaw waaw tiwo qualité waaw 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 liguey bi rek la liguey bi mo man nañ tabarakallah